ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saa si fépp foo nekk ci réew mi bitim réew. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar di leen jaajëfal ci topp ngeen ñuy topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag fekkee gën nga ci page bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ñu dikkee yéen ci naafila fukkeelu guddi gi ci weeru koor gi ñeenti raakan la kon ñaari sërmel lay doon raakan bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon ayatul kursi yu benn yoon inna anzalnaahu fii laylatil xadri fukki yoon ak ñaar kon loolu mooy naafila guddig tey gi fatiha ñeenti raakan la fatiha benn yoon ayatul kursi yu benn yoon inna anzalnaahu fii laylatil xadri fukki yoon ak ñaar kon loolu mooy naafila tey gi jërë ngeen jëf bu subaa jàmm ci weneen naafila incha allahu rabbi ñu ngi leen ñaanal kooru jàmm jërë ngeen jëf wasalaam